أبدا وجنته عنا محمد محمد الأمر المختار في المدينة المريض وصلي يا من تبي هو جزية site bu mar bu mag bu barkel bobu ñuy wax SBS TV moy Serigne Babacar Sy TV lolu nak ma nga ñaan ngeen abonné ngeen partager di jëm parce que nak Alhaji Sam dina fa jaar ak ñu bëgg yëneenti bi ñëpp Ali Sattou Salam lolu nak jarna abonné parce que site bi site barkel site lèr la nako ñëpp baye xel.